أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokku taalube seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na fas yéene baaxe leen tey naka la taalube di ziyaara sëriñam mu mel ni waxtu wu ne nit ñaa ngi dem Faas wala ñuy dem Tiwaawan wala ñuy dem Kawlax wala ñuy dem bu mu ci dëkk yi nga xamante ni nit ñu baax ñaa ngi fa tëdd ñu leen di ziyaara waaye ñu ci bari xamuñu naka lañ leen di ziyaara mu mel ni boo demee ci kashful xijaab bu Cheikh Sukayrij radiallahu taala anhu soo demee ca page juróom fukk ba mu nga cay wax tabaarakallahu naka la ñuy ziyaara kayfiyatu ziyaara mu jële ko nag ci xalifa bu mag ba di sayidi Muhammad al Ghali radiallahu taala anhu sayidi Muhammad al Ghali doon ca wax naka la ñuy ziyaara Seyd Cheikh Ahmed Tijani radiallahu taala anhu mu wax ne soo ñëwee ci rawdu bi nee na nga féete sëriñ bi kanam maanaam na nga jàkkaarloog kanam nga qubalata wajhihi sharif su ko defee nga jàng taaya juróom-ñaari yoon waaye nga yem ci wa rahmatullahi wa barakaatu juróom-ñetteelu yoon ba nag nga yeggale taaya bi ba ci abduhu wa rasuluhu kon nii nga koy defee danga naan attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu benn yoon nga delluwaat waxaat ko ñaari yoon delluwaat waxaat ko ñetti yoon ba mu mat juróom-ñaari yoon mu di 7 fois su matee 7 fois nag nga waxaat ko mu di juróom-ñetteelu yoon nga yeggale ko su ko defee juróom-ñetteelu yoon bi danga naan attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu alayna wa ala cibaadillahi ssaalihiina ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu juróom ñett yi daal di mat nga daal di nuyu ki tëdd nga xam ne moo la tax a jóg waliyu bi tëdd nga koy ziyaar si moo xam Cheikhuna Tijaani la moo xam Seydi Muhammad Ghali la moo xam al Arabi ibnu Saih la moo xam Cheikh Sidi Haji Malik Si la moo xam Sëriñ Babacar Si la su ko defee nga nuyu ko ne ko assalaamu alayka ya xalifata allahi assalaamu alayka ya xalifata rasulillahi assalaamu alayka ya xalifata sayidina Ahmad Tijani assalaamu alayka ya cheikhana alxaaj Malik Si bu dee ne ñi nga xam ne tabaarakallahu dañoo dem Tiwaawan di ziyaara Cheikh Sidi Haji Malik Si kon nuyu nga sëriñ bi tabaarakallahu su ko defee nga nuyu ko ci ne assalaamu alayka ya xalifatallahi maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay xalifa yàlla ci kaw suuf assalaamu alayka ya xalifata rasulillahi maa ngi lay nuyu yow Cheikh Sidi Haji Malik Si mi nga xam ne yaay xalifa yonent yàlla ci kaw suuf assalaamu alayka ya xalifata sayidina Ahmad Tijani maa ngi lay nuyu yow Cheikh Sidi Haji Malik mi nga xam ne yaay xalifa Cheikhna Ahmad Tijani assalaamu alayka ya cheikhana alxaaj Malik Si maa ngi lay nuyu yow suñu sëriñ Cheikh Sidi Haji Malik Si lii boo ko waxee sëriñ bi dana la fay nuyu ci bàmmeelam loolu nag tabaarakallahu sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne su ngeen duggee ci ay sëg
na ngeen nuyu ña fa tëdd su ngeen leen nuyoo daañu leen fay moo tax bu daan dugg ci sëg day wax ne assalaamu aleykum yaa ahlal maqaabir maa ngi leen di nuyu yéen waa sëg yile soo nuyoo ki tëdd tabarakallahu moo xam Cheikh Sidi Haaji Malick si la kon da ngay mujje yaa cheikhana alxaaja Malick si su fekkente ne sëriñ Babacar si la danga naan yaa cheikhana Aba Bakrin si su fekkente ne sëriñ Mansour si bal qawmi la nga ne ko yaa cheikhana alxaaja Mansour si su fekkee ne na maam Abdullah nga ne ko yaa cheikhana alxaaja Abdul Aziz si bu fekkee maam Habib la nga ne ko yaa cheikhana alxabib si su ko defee moom mi tëdd nuyu nga ko fay na la léegi nag nga jàngal ko ñeenti fatiha soo jàngee ñeenti fatiha ubbee ko bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki yawmi ddin nga taqale miim nga ak alga bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin soo ko jàngee ñeenti yoon mu di 4 fois nga jàng salaatal fatixi lu ëpp 11 fois maanaam lu ëpp fukk ak benn mën nga ko jàng fukk ak ñaar fukk ak ñett fukk ak ñeent yaa xam ba junni ba téeméer yaa xam loo ko mën a jàng rek soo ko jàngee nii ba noppi loola nga ne def nga ko addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla jotale yool bi cheikhuna Ahmad Tijani loolu nag nii nga koy waxee ci arab haadihi hadiyatun bi fadlillahi minna ilayka ya rasulallah su ko defee nga ne allahumma jaal thawaabaha li ruuxi sayidina alxaaji Malick si ndax moom nga ziyaar si waaw ndax moom nga ziyaar si soo gisee ma dégg nga def ko ci Cheikh Sidi Haaji Malick parce que ziyaar général bi dafa jublu si ñu jox leen ko muy seen yóbbalu ziyaara soo joxee sa kado ba noppi jox ko moom mi jox ko sëriñ bi ne ko ñeenti fatiha yi ma fi jàng ak salaatal fatiha yi ma fi jàng def naa ko addiya ci sa roox léegi nag nga ñaan ci darajaam yow pour yàlla faj sa aajo yaa xam nag aajo boo fa indi moo xam danga bëgg place moo xam danga amee jàngoro bëgg mu wér moo xam danga am njaboot gu jubóodiku nga bëgg ñu juboo moo xam danga am njaboot gu sëyegul nga bëgg ñu sëy yaa xam daal la la fa indi ci aajo boo jàngee ñaan gi ba pare nga wax ko ci làkk bi nga mën ñaan gi mooy lan allahumma bi xaqi cibaadika alladina ida nadarta ilayhim sakana gadabuk wa bi xaqi alxaafiina min xawli alcarshi wa bi xaqi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi xaqi sayidina ahmad attijani radiyallahu taala anhu wa bi xaqi sayidina alxaaji Malick si radiyallahu taala anhu nga ne yàlla allahuma yow yàlla bi xaqi cibaadika alladina maa ngi lay ñaan ci xaqu sa jaam ya nga xam ne ida nadarta ilayhim saa boo leen xoolee yow yàlla rek sakana daal di dal gadabuka sak mer sa jaam yi nga xam ne loo mer boo leen gisee sa mer giif maa ngi lay ñaan ci sa jaam yooyu seeni xaq ak seeni daraja wa bi xaqil xaafina min xawlil arsh maa ngi lay ñaan ci xaqu malaaka ya nga xam ne ñooy wër sa arash ba te nga am mbégte ci ñoom wa bi xaqi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan ci xaqu suñu sang bii di sayidina muhammad nga xam ne mooy sa soppe wa bi xaqi sayidina ahmad attijani maa ngi lay ñaan ci xaqu suñu sang bii di cheikh ahmad attijani alqutbul maktub wa bi xaqi sayidina alxaaji Malick si maa ngi lay ñaan ci xaqu suñu sang bii di alxaaji Malick si su ko defee nag fii nga daal di wax sa soxla yaa xam la la tax a jóg nga wax ko ca làkk ba nga ko mëne inchaa allahu soo doxalee nii sa ziyaara mën nañu wax ne 100% yàlla dafay faj sa aajo nii la sayidi Muhammad Ghali wax ne noon ngay ziyaara sayidna Cheikh Ahmad Tijani tabaarakallahu te ni ngay ziyaara Cheikh Ahmad Tijani noonu rek ngay ziyaara ay xalifaam kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmad Tijani Ndaw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu